asalaamaaleykum sunu mbokku internet yi ñu ngi leen di nuyu di leen jaajëfal saa su nekk ci teewlu bi ñuy teewlu fii ci inforewmi.com del siwaat nan toogaat ak jëmm joo xam ne si mi ngeen ko bu baax fii ci Infos Rewmi di Serigne Bara Ndiaye ñëpp ràññee ko fii ci réew mi ci xam-xamam macha allah sëñ Bara ginnaaw bi la nuyoo rek nañ lay bàyyi nga nuyu suñu mbokku internet yi. aousu billahi mina seytaani rajim bismillahi rahmaani rahim wasalaatu wasalaam ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala habli bi jaahi man huwa al muxtaaru dunya wa oxra xayra maxtaaru maa ngi leen di nuyu yéen waa Infos Rewmi di leen siyaare di leen tatagal ci seetsi bi nga xam ne seetsi ngeen ñu ko ngir yaatal xam-xam ak lu jariñ askan wi rek di leen wax waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatuhu. macha allah sëñ Bara tey li waral jataay bi bokk na ci jamono ji fi mu toll nii daanaka mën na ni kenn wératut koo gis rek mi ngi doxaale feebar wala mi ngi wéyaale feebar surtout feebar boo xam ne si sonal na nit ñi muy wàllum tension paralysé yi bari mu mel ne fi mu toll nii ñi ngi koy jiñ lekk yi xenn lu ne ñu ngi koy jiñ wàllum paralysé ndax mën nga ñu cee dëggal. waaw paralysé baat bi de damaa xamut wolof laa koy wax xawma baatu tubaab waaye bu ko wolof dee wax moom borom cër yu lompañ a tax paralysé nag ab tànk dina ko def ay loxo dina ko def aw làmmiñ sax dina damm ñi naan maanaam paralysé daal mooy lépp képp koo xam ne dafa lott ci dara ci ay cër loolu nag li koy indi moom ay phénomènes yu bari la bu dee ci suñ jamono jii nag tension daf ko gën a bari lu mu koy indil ñu koy wax AVC lu mel ne cholestérol ak tension moo koy indi nam koy indee nag maanaam mën naa nekk lu brusque loo xam ne nit ki sax du ko foogu mën naa nekk ci loo xam ne briscoul timit nit ki ñàkk koo foogu maanaam nit ki fekk foogu na ko xam na ne dafa am tension ci benn bis mu rëccale lekk lu niin wala ci lekk yoo xam ne day gën a accélérer tension bi deret ji na muy dawee mu indi bu tëddee léegi deret ji am na lu muy def rek bu ko defee yenn cër yi neer yi day daal di yàqu yax ya fa nekk ndax nit ki pour fonctionnement mën a am ci neer ak yax la ak deret ji su ko defee bu amee benn accident bu fa am rek léegi fonctionnement boobu dootul mën a amati mooy tax nit ki mën a def AVC nga gis genn wàllu cëram daal di faatu parce que am na accident bu fa am boo xam ne aggul ci cœur bi taxaw waaye lu ëpp ci moom dafa dee loolu mooy kii bi mooy affaire bi. léegi nag noonu la amee nag yeneen phénomène yoo xam ne tamit léeg-léeg ñu giiñ ko tension te fekk du ko muy nit koo xam ne dafa dem daw entraînement sonn deret ji tàng daw bu baax nga jékki-jékki rek xëpp ndox ci sa bopp. léegi loolu day mën a tax deret ji day jékki-jékki ne tekk taxaw waaw te gis nga cër bu mu mën a doon bu amee benn cër sa seconde boo xam ne deret egsi wu fa rek cër boobu day daal di dee dégg nga léegi mooy tax nit ñi dugg ci duus yi di fa daanu di dee ñi naan ay rab ci duus ak fekk déedéet fekk du loolu xam nga lu mu doon da ngay lekk am na lekk yoo xam ne boo ko lekkee day dawal sa deret bu baax am na yenn maanaam nga def comme nga dëkk 4e étage tey yéeg ba yegsi sa kër mi ngi daw deret yi daw bu baax nga jékki-jékki dugg ci duus bi rek sotti koom ndox surtout nga njëkk ko sotti sa bopp boo moytuwul deret ji bu yéegoon du wàcce wala bu wàccee du yéeg su ko defee mën naa indi automatiquement rek kër bi taxaw nga faatu wala bu kër bi taxawul tamit mën naa am fa mu tollooloon deret ji egsi wu fa dafa mën a yegsi su ko defee boo noppee automatiquement da ngay am paralysé foofu loolu ay feebar la yoo xam ne yu mën nañoo wax ne yu bees la parce que tey bariwul woon ci ginnaaw lu muy am parce que nit ñi ni ñuy dundee day dem ñuy sensé ni ñuy lekkee alimentation di sensé aw dundin di sensé noonu la ay feebar tamit di adapté woo ci nit ñi dundee voilà parce que nit ñi tey ni ñuy consommer sucre bu njëkk ba suukar yombul woon doo ko gis attaaya sax xewul woon léegi da ngay xëy naan attaaya naan café lekk xaal lekk laax yooyu yëpp dafa am ay sucre yu ci nekk sucre yooyu nag di bari ci sa yaram mën naa dem ba indil la maladie bu bees boo xam ne ci ginnaaw tuuti xamuñu ko woon. koo xam ne si jàpp na la am na ñoo xam ne si bu leen daaneele seen genn wet gi lay téye comme ni nga ko waxee ñoo xam ne seen tànk kum tëral mën nga ko def traitement wala nga faj ko ba mu wér. waaw am na ci yoo xam ne dinañ ko mën a faj yoo xam ne da nga koy jox am na yoo xam ne sax mën nañ ko wax nii yoo xam ay xas la nga dem defar ko jox ko mu def ko ndoxam di ko naan day tax neer yi dee woon di dundaat ndànk-ndànk. am na ci yoo xam ne da nga koy defaral ay plante yoo xam ne da nga koy togg jël shampoing yi boole ko moom togg ko am na yu ñu ciy liggéey yoo xam ne junjeer lañ koy defaree
ak xeetu poftan yi ngay gis ak xeetu xobi nixma ay doomu nixma ngay jël di ko defar boole kook saabu bati ko togg ko ba mu nekk shampoing nga jox ko ki nga xam ne dafa am AVC mu koy sangoo saabu comme saabu di sangu noonu lay waaw day sangu rek comme ni ñuy sangoo saabu loolu day tax corps bi day dundaat su ko defee deret ji day tax muy gën a mën a agsi day dox daal ci defaraat neer bi ba mu yàgg di nga ma dem ba mën dara am nañ ci ay cas yoo xam ne bi ñuy ñëw ci ñun dañ leen di téye bu ñu demee lu mat 15 jours weer dañuy mën a dox ak beeke mën nañoo dem ba kii mais nag léeg-léeg tamit faj ko nag ba mu ñëwaat normal loolu moom mën naa nekk lu jafe wala lu yeex mais daal mën nañ cee dimbali nit moom ba nga jóge ci tëdd jëm ñëw ci dox waaw loolu moom mën nañ ko ci ay garab yooyu naan ay shampoing yoo xam ne nga koy sangoo mu jubbantiwaat lépp. ñaari feebar a ngi nii bokkuñu waaye sonal na nit ñi lool daanaka bari waa na koo gis muy dox rek mu ne la am naa ko muy wàllum hémorroïde ak ulcère mu doon feebar yu bari. waa hémorroïde feebar la boo xam ne moo ndoxum siti daanaka benn lañ mais am nañ ak wuute parce que ndoxum siti mën nga koo yor di ko soox di dem bu dee hémorroïde nag dafay bari ay fitna yum lay teg te hémorroïde dafa séddoo tamit ñi ñaar benn bi mooy dafa am hémorroïde interne mooy hémorroïde boo xam ne ci sa biir la nekk gis nga koo gis biiram ni kakk di jooy di riir dafa am hémorroïde wala nga lekk sa biir bi ne dadd du rees loolu hémorroïde la wala ngay def ngelawal nga dem toilette air rek pare doo mën a génnee dara te booy dem da nga yëg ne saf nga dara mais boo demee air rek ngay génne ñëwaat toog loolu hémorroïde interne la hémorroïde interne day metti ndigg gis nga bari na ñu naan dañoo am ay hernie discale ak yooyu noonu fekk hémorroïde interne kese la yàgg seere bi toog ñetti fan doo dem toilette moo koy indi am na hémorroïde yoo xam day metti bopp parce que seere bi mu lay seere mooy tax muy dem bay metti sa bopp bi nii gis nga ñaareel bu genn wàllu bopp rek di metti lu ci bari hémorroïde la hémorroïde day dem ba mu yàgg mu def la ay articulation yu metti parce que problème bi yëpp mooy daf lay seere loo seere bi mu lay seere mooy tax seere moom dafa bokk ci nday tawat yi dafa bari feebar yu la seere mën a indi léegi ndax nit day añ reer ndékki demoo toilette añaat reeraat ndékki demoo toilette añati reer ndékki demoo toilette war ngaa laaj ana li may lekk te loolu hémorroïde daf la koy daal di jox su la ko joxee nag mooy tax nag léegi léeg-léeg mu indil la articulation oom yu metti wala muy tàng say suufu tànk wala sax muy def retour parce que gaz bi nekk sa fii def retour ngay am mauvaise haleine noonu muy defee mauvaise haleine bi nag noonu lay continuer tamit da jox ay xasen yi bët ak ay bët yu xaw a lëndëm ak parce que yooyu yëpp problème bi hémorroïde interne la noonu la amee hémorroïde tamit externe mooy ngay dem toilette deret génn wala ngay dem toilette pare mel ne li nga fi nga doon demee daa fulleeku wala nga dem toilette am lu mel ne bul day génn boo paree nga xam da ngay defaat karité wala dara puus mu dugg. boobu la ñuy tuddee hémorroïde bi génn. loolu lépp externe la. dégg nga ca démb dañ ko daan wooyee piccu kajoor wala ñu ne jàngoroy kajoor loolu li ko def mooy Sénégal ni mu tëddee woon kajoor moo njëkk a tekki maanaam ñoo njëkk a dund noos daal bi ñuy wax ab ceeb bi ko fi tubaab yi indee kajoor yee ci doon jot di ko lekk ñàkk guñ ko ñàkkoon a xam niñ ko daan toggee moo taxoon buñ ko daan lekk da leen daan seere boobu nag mooy dem ba génne leen hémorroïde ñu naan piccub kajoor bi mooy feebaru waa kajoor yi kon bi ngay gis ne bi ceeb dajee Sénégal da ngay gis ne kon léegi day nekk feebaru waa Sénégal waaye feebaru waa kajoor la woon ma wax la sax benn affaire boo xam ne gis nga ceeb bu njëkk ba dañ ko daan togg dafa am nit koo xam ne bu lekkee ceeb da koy seere ñi daan defar daqaar dégg nga di ko booleeg moom njambaan ko ba mu yegg ñu teg ko nee pour bu ñu lekkee ceeb bi ba noppi nandalu ci maccaat jël daqaar ji macc pour ki nga xam ne biiram gaawut a tekkiku su lekkee ci ceeb bi ba suur macc daqaar ji pour dissection dem suñ maam yi ñoo ko turéew ñoo ko daan def fii ne da ngaa gis ne ceebu jën fii ne daqaar noonu dañ ko ñëw boole ko ci noonu xam guñ feebar ceeb bi lor gu mu leen daan lor moo taxoon ñu créer daqaar pour bëgg di ko mën a mélanger ak ceeb bi bu ñu añee ba suur jël ci maccaat mi maccaat pour mu digérer leen ñu mën a dem toilette. kon ceeb bi muy lekk bari na jàngoro yi muy def ci biir. du jeex dafa bari feebar yoo xam ne ceeb da koy joxe surtout hémorroïde boobu boo amee hémorroïde ceeb nga di ko lekk daf koy yokk wala nga di ko naajee lekk dégg nga hémorroïde daal comme ni nga ko waxee dafay def ballonnement seere yaram wuy tàng ndigg luy metti oom yuy metti bopp buy metti
wala ngay dem toilette muy génn ay deret wala nga dem toilette muy metti rek kooku dafa am hémorroïde. bu dee nag ndax danañ ko faj ak duñ ko faj man toujours damay wax ne moom ba ma njëkkee def émission ci Sénégal gii damaa waxoon ne mën naa koo dile Sénégal waaw su ma amoon moyen parce que yaakaar naa ku nekk mas nga koo dalal waaye hémorroïde 3 jours laa koy faj te ba ma ko dalay wax ak léegi mu ëpp fukki at 3 jours bu dee interne bi dañ lay jox garab nga naan mu nga saw ko nga gis ko ni nga koy sawee nii mu génn ñetti fan. bu fekkee dafa nekk ci biir ak ci bitti da ngay naan garab yi nga jël pommade bi ñu lay jox nga diw ci bitti du am ñetti fan dana seey wala mu bënn mu jeex. su nekkee ndoxum siti nag moom lépp xeetu wokkatu yaram wuy tàng bopp buy karaas tànk yuy wow dégg nga yooyu yëpp xeetu ndoxu siti la. ndoxum siti tamit dañ koy faj shampoing boobu ma lay wax naa la day faj AVC. shampoing boobu noonu day faj ndoxum siti ci bu fekkee da ngay xasen sa yii wala mu lay teg ay xasen da koy sangoo. su fekkee nag ci sa biir la nekk da ngay naan garab di ko saw ba mu jeex soo noppee am na geneen garab yu ñu lay composé nga naan ko bu ko defee da lay jox ay globules blancs parce que siti boo gisee ñi daan wax naan du wér mooy dafa bokk ci feebar yi nga xam ne su la duggee day attaqué sa globule blanc rey ko te nit bu amul globule blanc mooy possible na saa bu xëyee jël feebar parce que globule blanc mooy kii bi léegi dafa am geneen garab goo xam ne dañ koy defar jox la ko nga di ko naan su ko defee day lay joxaat ay globule blanc léegi siti dootu la mën a duggati à vie mën nañoo wax ne dootoo am ndoxum siti noonu lañ koy faje te itam faj bi man am naa loo xam ne ba léegi ñeme na ma dévier ne wute naa ko fajkat yépp yi ma mës a xam ci Sénégal mooy garab bu ma la mën a jox soo ne nii ci sa loxo soo ko ngëbee doo ko gis dafay tuuti garab laay joxe te itam boo gëmmoon di ko def boo ko defoon ci kaas gëmmu di ko naan doo xam ba xam ndox ngay naan wala garab parce que amul benn cafka bu muy saf moo xam garab gi ñuy faje siti la moo xam garab gi ñuy faje hémorroïde la moo xam garab gi ñuy faje ulcère laaj nga ma ulcère dinaa ci ñëw moo xam garab gi ñuy faje asthme dañ koy faj moo xam garabu néew kàttan waaw xam nga man dama bokk sama philosophie mooy da nga daan dem ci sëriñ daan ne damay faju siti ñu jox la mbuusum 2 fukk garab ngay xooj rek gis nga lépp lu bari yaram dafa am équilibre bu mu am gis nga boo jékki-jékki woon di macc xorom bañ a bàyyi mu jox la maladie boo jékki-jékki woon di macc suukar bañ a bàyyi mu jox la maladie boo demoon ci baykat yi nga fekk feebar yoo xam ne baykat doo nga koy am parce que dañuy lekk gerte ak keccax lu bari gis nga lépp looy lekk lu bari mu jox lay feebar kon donc garab gi ngay fajoo sax soo ci xaabaabalee di ko jël lu bari da lay indilaat beneen maladie. bu tuuti boobu lu tuuti loolu nga ko ciy jox loolu rek mooy faj jàngoro ji wala traitement lay doon day ñëw chaque jour nga di ko ci jox ba keroog. déggoo ma ne la bu dee hémorroïde 3 jours ma faj ko mu wér. bu dee ndoxum siti 15 jours mu dañ. bu dee asthme boo ñëwee ci lu mat 3 semaines foog naa 3 semaines ñaar fukki fan daal ak benn dina dañ asthme bi bu yàggee. dina dañ waaw bu dee asma nag da ngay naan garab gi ñu may la 3 mois yoo xam ne da ngay testé ba xam dina ñëwaat wala du ñëw léeg-léeg mu ñëwaat nga ñëw ñu tollantiwaat traitement bi su ñëwaatul ñu xam ne wér na su fekkee estomac tamit moom bu mu ci mën a doon yii ma la wax garab yu bokkul la nag mais soo ngëbee nii doo ko gis ndax tuuti waaye nag li nga ciy faj moom di nga ko faju dina faju bu fekkee ulcère bi nag waaw ulcère xeetu antibiotique moo koy faj antibiotique nag dafa am antibiotique boo xam ne ci bitti lay faj am antibiotique boo xam ne ci biir lay faj parce que ulcère góom la mooy estomac rek mooy ulcère estomac mi ngi mel ne ñu naan diw daa yor bët wala diw daa yor loxo xam nga loxo ñëpp yor nañ ko mais ca bët ba daa am problème moo tax ñu ne daa am bët wala diw daa amee loxo parce que ca loxo ba moo am problème estomac lu nekk ci nit la nga xam ne boo lekkee mooy première liy récupérer lekk dégérer ko mooy tax nit nga mën gis nit mën a géex kooku problème mu estomac foofu la estomac loolu lay jariñ léegi nag ci estomac bi lekk googu di fi jaar dafa am léeg-léeg nga jékki-jékki jël orange lekk ko fekk dafa am agib bu nekk ci orange bi wala nga lekk limon fekk am na agib wala ngay lekk ay gerte fekk am na mën naa am na allergique boo am ci sa estomac ba mu dem ba indil la góom dégg nga léegi loo lekkati rek nga gis mu naan xeñ di tàng ci biir di tàng ñu ne léegi kooku am na estomac parce que am na góom bu nekk ci biiram dégg nga léegi estomac boobu nag bu la dalee ci syndrome yi ñu lay mën a wax mooy fii da ngay gis day faral di metti wala ngay gis digg ginnaaw gi fii
di metti toujours wala ngay am colander nii wala bopp buy metti yëpp la rek dégg nga wala léeg-léeg mu la yuqel yooyu problème mu estomac la moom itam dinañ ko faj bu fekkee nag jóge na ci estomac bi wàcc ci biir bi moo xam nga léeg-léeg nga lekk ay lekk mu toog sa biir ay 8 heures de temps du rees su yàggee daf lay indil problème mu ulcère mooy boo xiifee sa biir bi tàng jër wala muy metti boo lekkee tamit muy metti loolu ulcère la moom itam mën naa wax sax ne feebar bu neex a faj la parce que am nañ garab goo xam ne boo ko dee jël matin boo ndékkee lekk boo naanee lekk ci boo anoon boo ndékkee naan ci boo añee naan ci du mat une semaine dootoo ko yëgati mais du wér da ngay continuer waat quelques jours day dañ moom tamit dañ koy faj ba mu wér. léeg-léeg da ngay gis nit ñoo xam dañuy feebar ci seen yaram mais bu ñu demee hôpital bu ñu leen xoolee médecin bi danaan ko gis mu benn jàngoro ci yow waaye ñoom boo wéetee da ngay xam ne carrément feebar nga loolu lan moo koy waral. waaw xam nga loolu léeg-léeg sax nit ñi daan ne diw daa yor ay rab parce que loola dafa feebaru wolof la nangam fekk déedéet xam nga tey par exemple ndoxum siti nit mën naa taxaw ndoxum siti nii xam ne moom dafa amee siti te boo demoon ci médecin bi mënu koo détecter ne la siti bi mu ngi nii donte nag ñoom am nañ ndoxum siti xam nañ ko reconnaître nañ ko mais ci façon bi ñu ko reconnaître ak bi ñu ko reconnaître ñun bokkul ñoom da ngay am problème mu ñu ne la da nga am dermato wala nga am problème mu bët yuy xasen ñu yóbbu la ci ophtalmologue comprendre nga am problème mu ñoom nañ ko maanaam bu ma la ko gàttalee ñoom dañoo détaillé siti xam nga li mu bëgg wax li la siti teg ñoom lañ koo jël détaillé ko bu dee ci sëriñ bu dee ci wolof nag yàgg nañoo tawat gi yàgg joo xam ne ñoom bu ñëwee xam nañ ne lii de sama waajaa siti la daal la koy enguróol jox la doon dal lépp daal dañ loolooy tax léegi dafa am nag xeeti maladie yoo xam ne benn mooy suñ médecins yi amuñu matériel bu doy pour détecter maladie boo ko seetloo boo demee di faju question ya mooy ëpp lañ lay gisal ñoom ndax nangam doo ko bind donc kon yomb na lool dara dal la duñ ko gis dégg nga beneen bi ci des mooy la Cheikh Anta Diop waxoon ne l'espace de découverte est verse wala le terrain de découverte est verse mooy ëttu xam-xam daal ba léegi jànq la tey mën ngaa trouver maladie trouver garab goo xam ne boo demoon ba France kenn xamu ko dégg nga parce que am na loo xam ne tey mën naa dal nit ki nii médecins yi xamuñu ko te dafa bari dégg nga xamuñu ko bay xam sax lu koy faj man amoon naa malade boo xam ne da doon def chaque 25 jours deretam day wàññeeku quantité bi mu war a am ci deret chaque 25 jours bu demul ñi perfusé waat ko jox koy deret ji da doon seey dégg nga Espagne la woon xamuñu lii lan la ak lan moo koy faj bi mu ñëwee man fajuma ko sama dëgg laay wax fajuma ko waaye bi mu ñëwee bi ñu waxtaanee man xam naa ne lii xeetu maladie sàngam la war a doon orienté naa ko ci biir dëkk bii nit faj ko mu wér te ki ko faj sax d'ailleurs médecin la pharmacie lay liggéeyee mais dafa xam plante wolof loo xam ne man carrément man xawuma ko ci moo koy toggal ay mbir di ko jox gis nga bi mu demee ñibbi yàlla xam na ne maanaam am na xaw ma nu ñu koy waxeeti xaw ma dama jàngut tubaab nag man bu baax xeetu seen réunion yooyu ñuy def CRD la xaw ma médecins yi daal ñëw nañ fii uniquement pour découvrir fajum wolof ci Sénégal. xam naa fi may tëjee muy ci wàllum ngóora loo xam ne si sonal la ñu baree bari te jamono ji léegi bari na ci ñii dañuy feebul ñii dañuy tëre carrément ndax sëñ Bara Ndiaye day faj ngóora. ngóora dañ koy faj bu baax a baax am nañ garabu ngóora yoo xam ne ku ko naan bu fekkee ngóora nag ñetti mbir yu bokkul la wala ñeent mooy nit koo xam ne lay tax mu mën a sëy ak jigéen daa nanguwut a jóg taxaw ko problème mu ngóora la wala bu jógee taxawaay bañ soxla ci moom dikkut loolu problème mu ngóora la wala bu jógee taxaw buñ ko nee léegi demal ci juróomi minute mu dem 2 minutes taxaw kooku am na problème wa ilaa mu dem maanaam ndax fa muy jeexee dafa war a am lu mu war a génne dégg nga wolof di ko wax daanu
tubaab di ko wax yaakaar naa éjaculer mooy egg fi nga jëm egg boobu bu fekkee ci dafa teel a yegsi kooku dañuy wax éjaculation précoce mooy dafay gaaw a daanu waaye amul problème mu taxaw amul problème mu loolu am koo xam ne surtout nag mag ñi da ngay sëy laata ngay daanu sa la nga jógoon daal di tëdd loolu tamit problème mu ngóora la léegi nag bu mu ci doon ci yii mën nañ koo faj ci 5 jours liñ ci gënal nag mooy boo amee jabar boo ko dee jël ngay nekk ak sa jabar nga xool boo naanee première guddi di nga gis ne dina jóg normal te di nga gën a gaaw a soxla jigéen parce que ngóora dafa am ñaari problème yu ci am tamit mooy ni ñu koy fajee yu bokkul bu dee dafa am koo xam ne hémorroïde la am problème mu seere ballonnement yaram wuy tàng ndigg luy metti moo dem ba indil ko néew kàttan am koo xam ne ndoxu siti la am koo xam ne yàgga dund doo nga ko jàpp jabetul amul tension mais dafa am deretam moo diis neer yi setatul en général boo ko xoolee sax awraam day delluwaat di mel ne lu tuuti kooku dañ koy jox garab mu naan ko muy saw bu baax di lekk di nelaw garab daf léegi daal ci gàttal parce que temps bi laay bañ mu dem mooy ngóora niñ koy fajee dafa am benn garab boo xam ne dalay gaaw a soxlaloo jigéen comme li gars yi di wër ci junjeer da ngay gis ku am seet rek daal dem wëri junjeer di macc ba poobar loolu mayewul ngóora suñ temps bi maye woon sax ñu expliquer la carrément ferñeent yi ni muy tëdd loolu mayewul ngóora mais dalay yokk sa bëgg jigéen maanaam day tax ndaw si bu la jegee rek boy day gën a gaaw waaye nag taxul nga yàgg fa nag léegi dafa am garab yoo xam ne automatiquement dalay tax gaaw a boy maanaam bu doon fourné moom booy upp rek mu daal mu xonq coy waaw léegi nag boobu am na non boobu jëriñul dara daanaka mooy ngay lekk poobar ngay yëy junjeer waaw boobu da ngay gaaw a yëngu rek moo mën ngaa yëngu nag ñu ne la ay ca dara du fa nekk léegi nag am beneen boo xam ne day tax nag mbir mi taxaw nojj ba pare nag dem fa nga soxla loolu nag moom mooy faj mi am garab yoo xam ne boo ko jëlee tey boo sëyee da ngay gis ne jóge nga 1 minute dem 2 minutes sëyaat gis jóge 2 minutes dem 3 minutes sëyaat jóge 3 minutes dem 5 minutes noonu lay demee parce que booy sëy di ko liggéeyloo boo ko naanee liggéeyloo ko moo ëpp doole nga naan ko tëdd bañ a def dara. bari na garab yu gars yi joxe léegi yu jëm ci wàllum góor boo xoolee comme li nga wax rek maanaam dalay boyal boo dee sëy da nga koy naan nga am li nga bëgg soo paree da ngay nekk fa nga nekkaatoon mais garab goo xam ne si da koy traité ba faj ko carrément ba nga yëg sa bopp boobu yombul. waaw loolu li ñuy wax africain foog naa la ko tubaab di wax mooy garabu tubaab boobu day ñëw rek accélérer sa deret dégg nga kër bi daw boo ko xoolee boo ko naanee sa xol bi nii lay def doole jooju kër bi daw muy tax dina la yokk ngóora dégg nga waaye ci kaw doos bi nekk sa yaram su doos bi jeexee jeex na su dee nag garabu wolof goo xam ne naturel na kooku mook ceeb bi nga tiim lekk ko ñoo yam dafay dugg ci sa deret way ci lim la jox tey ci guddi boo toogaatoon weer boo sëyaatee loolu la lay joxaat loolu moo leen wutale bu dee garabu tubaab nag da ngay naan léegi balaa 40 minutes 50 minutes nga gis li nga bëgg bu dee garabu wolof gi nag da ngay naan tey di ko xaar tey la ajjuma di ko xaar àllarba fii 5 jours mu lay doo ko jox li nga bëgg waaye bu la ko joxee du ko jëlaat loolu moo wutale garabu tubaab ak garabu wolof ci affaire ngóora. ndax garab googu ndax dafa dama mës a dégg benn sëriñ am garab bu muy joxe waaye garab gi dane boo ko naanee ba yëg sa bopp ba mel na nga melaatoon wuroo daanu lu bari comme par exemple génn guddi ngay def ñett xeet yooyu da ngay dellu fa nga nekkaatoon rek tëlewaat. waa sëy nag bu dee ci côté docteur yi moom liñ ciy wax lu ci bari d'accord naa ci waaye bu dee kër sëriñ si liñ ciy wax lu ci bari d'accorduma ci gis nga sëy mook entraînement ñoo yem ku la dàqal ëpp lu muy takki dàllam di dawi moo la dàq daw sëy ku la dàq sëy ku la ëpp lu muy sëy ak jigéen moo la dàq sëy te sëy dafa bokk ci liy wéral nit gis nga ñi yeex a takk jabar en général ñooy gën a gaaw a tële dégg nga man am na sëriñ bu mag bu nekk Sénégal murit te sëriñu murit du ma tudd ndax damay bañ sëñ bi xalifa la day tërbiya ay donga yoo xam ne duñ caaxaan ba am 40 ans mu may leen jabar mais presque man maa koy fajal ay dongaam waaye presque ku ci am jabar balaa ngaa sëy moom dañ lay déclencher parce que toog 30 ans ñamoo jigéen day tax say day indi bëri feebar sax yu mu lay indil te day tax doo jàmbaare ci jigéen gis nga sëy gu bari lu baax la ci góor dina la wérloo
dina tax nga sa jabar doo gaaw a yegg fa nga jëm maanaam daal li ma bëgg a wax rek mooy ku la ëpp lu muy sëy moo la ëpp doole ca sëy comme niñ naan sëy gu bare ak nangam waaye nag am na beneen problème bu am foofu mooy genn guddi nag nga sëyati ci loolu moom baaxul li gën mooy 24 heures yu nekk nga sëy benn yoon parce que lii génn noonu dafa am lu am solo lu muy joué ci yow parce que nit bu lekkee li gën ci lekk gi mooy transformé wu nekk deret booy sëy li gën ci deret ji mooy transformé wu nekk maniyu donc kon circuler bi muy lekk deret boobu di circuler ci yow dafa am lu muy jariñ dafa bëri vitamine suy génn di génn toog gi mu toog ci yow dafa am lu muy def ci yow waaye comme la ma la waxoon ca bu njëkk toog gi ba ëppit dafa am lu muy def ci say neer dégg moo tax sëy góor da ko war di def su mënee am benn jabar ñaari jabar ñetti jabar yàlla na ba ma soxna si dégg sax ñeenti jabar di aaye fii ñooñu booy xool ñooy gën a yàgg ak ay mbir ki yor benn jabar dong. suñ Bara Ndiaye waxtu yu dam nañu dañ lay bàyyi rek nga tàggatoo ak suñu mbokk internet yi ba baneen danañ seqaat ak yow yeneen jotaay incha allah. waa di ziaraat ñëpp di baalu àq rek ñi toog di ñu xaar di leen joxaat rendez-vous beneen bis di nuyu sëñ Fall Njaga bu baax sunu xarit di nuyu waa info réew mi ñëpp di wax waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu.